kan mooy nekk ki nga xamante ne mooy doon candidat wu l'intercoalition Yewwi Wallu foofee ci assemblée nationale. bii question nag nekk benn question boo xamante ne moo jaaxal képp koo xamante ne da nga nekk analyste wala nga nekk chroniqueur ndax rek fu mu ne nii ba fi ñuy waxee nii amagul consensus ci biir coalition Yewwi Wallu pour trouver kan mooy nekk ki nga xamante ne moo war a mën a diriger biir assemblée nationale ñu jëm mu di 14e législature bi. ñi nga xam ne rek ni moom Ahmed Aïdara dafa daal di postuler ngir mën a nekk li nga xamante ni mooy président de l'Assemblée nationale en plus d'être maire de Guédiawaye moom nag Ahmed Aïdara kii di Malick Gakou moo koy soutenir ci décision boobu waaye rek mu mel ni daf ciy janoo ak ki nga xamante ni mooy le président du parti Pastef di Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni dafa taamu kii di Barthélémy Dias mu daal di koy nekk au détriment de Ahmed Aïdara loolu nag suñu naataango yi nekk Source A ñoo ko xamle. waaye rek suñu naataango yi yemuñu ca ndax xamle nañ ni ñii di waa Pastef ñoom it dañoo am seen candidat au delà de candidat de Ousmane Sonko bii di Barthélémy Dias cadre Pastef yi ñoom réuniru nañu ngir mën a tànn seen candidat te ñoom tàmm nañ kii di Birame Souleye Diop mu nekk seen candidat foofee ci institution parlementaire bi. ñuy fàttali rek ne Birame Souleye moom mooy numéro 2 wu Pastef maanaam ginnaaw Ousmane Sonko moom moo ci topp looloo ñoom jàpp nañ ni kii di Birame Souleye mooy yooyoo bii les positions ndax posture am may na ko waaye tamit lii di parcours am may na ko moom Birame Souleye Diop étant ki nga xamante ne mooy collègue Ousmane Sonko foofee ñu nekk muy ci impôt et domaine moom Birame Souleye am na expérience su gérer lépp loo xam dafa jëm ci wàllu texte wala bokk dafa jëm ci wàllu administration te loolu nag mënoon a nekk en plus pour moom bis bu accéder foofee ci siège bu assemblée nationale nekk président ba. keneen ki nga xamante ni tudd nañ ko ci candidat yi mi ngi tudd Mamadou Lamine Thiam moom nag moo jiitu woon ñii di liste waa Wallu Sénégal moom Mamadou Lamine Thiam nag ñii di waa PDS ak ay alliés ñoom ñoo ko porté pour bëgg mu nekk ko ñuy fàttali rek ni moom Mamadou Lamine Thiam nekkoon na fi questeur foofee ci assemblée nationale looloo tax sax ñoom waa coalition Wallu ñu jàpp ni moom daal moo gën a am profil bi ngir mën a nekk foofee ci présidence su assemblée nationale bi jiite waa opposition bi ak képp koo xamante ni da nga nekk député. mu mel ni rek profil yi yëpp fi mu ne nii ñoom ci biir intercoalition bi jubóoguñ ci kenn ku ci nekk da nga proposer sa candidat moo tax sax ci jeudi bi la war a décider kan moo war a représenter opposition bi foofee comme candidat ci wàllu présidence de l'Assemblée nationale. ñi fàttali sax ne donte loolu am na waaye waa coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ñoom pour l'instant ñoom majoritaire gannaaw ba nga xamante ni Pape Diop daf leen fekk ji ñu am 83 députés te boo boolee lii di opposition bi yépp y compris Pape Djibril Fall ak ki nga xamante ne mooy Thierno Alassane Sall bu boobaa opposition bi dafay am 82 députés mu nekk nag benn situation bu nar a yéeme ndax fi mu ne nii rek donte waa opposition bi ñoom am nañ seen ay candidats yi nga xamante ne wala potentiel candidats yi nga xamante ne war nañ leen mën a teewal foofee ci assemblée nationale bi ñu fàttali waa pouvoir bi duñ leen ci bàyyi parce que ñoom dinañ jéem a imposer seen candidat à ce que mu nekk lii di président de l'Assemblée nationale lu ci mënti am rek dinañ am lu ci gën a leer fii ak i fan ak fii ak ñuy jëm le 12 septembre bii nga xamante ne ci la ñu war a installer ñoom député yi foofee ci Assemblée nationale tàmbali seenub liggéey bu ko defee rek ñu mën a taxawal bureau yi te mën a rek samp ki nga xamante ne moo war a nekk kii di président Assemblée nationale nekk ki nga xamante ne mooy nekk deuxième personnalité bi gën a am doole ci suñu réew gannaaw président de la République.